yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan Kabine Tawfekh ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamula ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak kayit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfekh tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. ndigal la jib na bàyyi ko ci Serigne Mountakha Mbacké xalif général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko ci kilifteefu Serigne Thierno Sall yàlla na sun borom guddal fanam te wéral ko Serigne Abdoulaye Jonn jiite daayira makaarimal axlaa bu Touba Latmingué moo leen di woo ci bés bu rëy bi bés bi nag nekk bésu anniversaire am tombé le 20 mars waaye dañ koy yéegal def ko àjjuma le 21 mars bis bi nag di bésu sant Serigne Touba programme bi nii lay tëddee bu 11h jotee ba 13h danañ def li nga xamante ne bii moom la ñuy wax durus bu 14h jotee ñu julli tusubaar daal di organiser nag bërëb ba ngir def li ñuy wax mise en place 16h Serigne Babacar Fall xidma dina ànd ak ñun ci thème bu am solo ba waxtaanee ba 19h jot ba tegal fanweeri simili allahuma laka sumtu maanaam ñu waajal dog dina fa am prestation yu am solo waaye ci ay daayira yu fasantikoo waaye ñu miin leen lool ci kër gi bokk na ca ñoom Fatxul Fatah bu Touba Kewil Caawandu ak daayira Makaarimal Axlaa bu Touba Latmingué jaskat yi itam danañ ci am soxna Adam Ndour Serigne Mara Fall Zikrullah ak Alaaji Ba bis bi nag am na ñi nga xamante ne bi ñoom lañ ko dara jaalee bokk na ca ñoom Serigne Modou Sall ak Thierno Amidou Diop la gën a jantal Mara ak Cheikh Ndiaye ak Tamsir Malick Ba ak Serigne Malick Sall borom Kabine Tawfekh bis bi nag danañ ci fàttaliku jàmbaar ji nga xam ne moom ñoo ko doon àndee di Serigne Fallou Ndaw programme bi kañ la vendredi le 21 mars 2025 Serigne Moustapha Ndour ànd ko ak Baye Fall yi nga xamante ni bi moo leen jiite dinañu ànd ak yéen ci bii programme ana kan mooy tëj guddi gi mooy Serigne As Thiam njiital kuréel sopp Serigne Fallou programme baa ngi noonu Jorin Abdoulaye Dione nag nee na bis bi mu ngi ci woo fi nga xamante ne bi fa la fekk baax fekk ko fa mooy Touba Ndille ku dégg lii rek mooy sa woote bés bi nag da ngeen ko am en direct ci Kabine Tawfekh TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0
ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro muy jotaayu koor ñu ci ànd ak Serigne Babacar Fall xidma incha allah rabbi li ñuy def rek mooy jox ko mu nuyoo mu ñu door ñëwaat ci li nga xamante ne bii moom la ñu indil di jaajëfal El Hadj Diack ci technique bi Hadj Babacar asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. baada auzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim. allahuma salli ala sayidina wa maulana wa qurrati ahyunina muhammadin almizan wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wajmah bi jaahihi bayni wa bayna ahli diwaan. sëñ Malick noo ngi lay nuyu bu baax a baax waaye itam dañuy yëkkati nuyoo bi di la ko jox nga joxal na ko mbooleem waa rajo bépp rek. macha allah tàmbalee ci kilifa gi ba ci ki ci gën a suufee. macha allah di def nañ ko daan defee rek. yëkkati nuyoo bu sell ànd ak ziar ak sargal ak tatagal. jëme ko ci mbooleem kilifa yi nga xamante ne bi suñu borom taaj na leen fii ci gox bi. ñu nekkal fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji. ka ca bopp ba di Serigne Thierno Sall noo ngi koy nuyu di ko ziar di feddali sunu cofeel ak sunu mbëggeel ak sunu jébbalu ci moom. noonu itam lañ koy berale njabootuk sëñ Siré njabootuk Cheikh Abdou Khadir Jilaani ñëpp ñi nga xam ne daal ci wàllum diine xam nañ leen ci Latmingué. yegg nañ ci ñoom sukkuraam jox leen sunu bopp. ziyaara leen rawatina ci sahru Ramadan Mubarak noonu nga ko ubbee rek. nga xam ne shahrun fiihi unzila Qur'an. hudan minan naasi wa bayyinatin minal hudaa. kon minallahi donc lu am solo la daal. alhamdulilah kon nu ngi lay delloo kàddu gi rek ngir njëkkanteeg waxtu wi. macha allah jërëjëf Hadj Babacar Fall kon xam naa tey rek moom dañu lay laaj rek tey moom ana ban thème nga ñu andi rek léegi nag bu ñu demee ba 40 minutes dañ leen ubbil yenn auditeurs yi téléphone bi ci 10 minutes bu ko defee ngeen mën a indi seeni laaj ak Serigne Babacar Fall ak ay tontom incha allah tey ana lan nga ñu andil tey. kay Serigne Malick jërëjëf. indil naa la lu am solo. waaye nag indil naa la itam lu doy waar. alhamdulilah. ndax dafa am sax téere boo xam ne suñu borom dogal na nañ ko bëgg a nafar. ci jamono yi weeru koor wi. waaye nag ku ne xam ne tey dafa am actualité. maanaam ci àdduna bi. dañ fiy sargal ku yéeme. koo xam ni ba tey jii yaakaar naa borom xam-xam yi. yooyu saayir yi ak borom xam-xam yooyu baatin yi. waykat yi ñëpp wax nañ ci moom waaye ba tey kenn xamagut daanaka nu ko suñu borom bindee ndax yéeme gum yéeme. muy suñu mbokki soxna yi nga xam ne yàlla suñu borom dañoo boole ak ñoom. nu dëkk ak ñoom mënuñ leen a ñàkk te yàlla dogal na lépp xam naa wax ji dana xaw a nurul diis nag waaye loolu la yàlla dogal. lépp lu yàqu ci àddina ñoo ko yàq. waaye lépp lu fi jagit ñoo ko defar na sëñ Malick. noonu la leen suñu borom def. ñu bëgg a sukkandiku rek ci actualité boobu. nafaraat seen jaar-jaar. bañ xam fañ nekkoon bu njëkk ndax ñi nga xam ne dañuy tudde ay féministes ak yu ne mel. te xamuñ ci lii di lislaam dara. dañuy accuser lislaam ne dafa doyadal jigéen. daf ko wan gannaaw. léegi nag fekk lislaam moom dafa fa mu fekkoon jigéen ak fi mu ko andi wallahi dafa mel ni nga fekk leen ci suuf nga yëkkati ko yóbbu ko ca ko asamaan. waaye ku xamut mbir xamut na mu tëddee te it gëstuwu ko. moom xalaatam rek la ciy doxee. fi ne mboolem ñi nga dégg ñuy wax tey di wax ne jigéen kat lislaam daf ko dooleelut. daf ko wan gannaaw daf ko xeeb dañoo déggut lislaam. léegi nag moo tax tey ñu ne daal ci kàttanu yàlla danañu jiima topp silsila jigéen. tàmbalee ko ca sunu maam Xawaa nag. mi nga xam ne moom mooy sunu maam ñun ñëpp. ba ci suñu jonn yàlla tey ci tënk lay doon. waaye fi jigéen jaar. bañ xam fa mu nekkoon bu njëkk. ndax wax ji ma wax léegi. ne lépp lu baax jigéen moo ko tax a baax. waaye sëñ Malick lépp lu mas a yàqu ci àddina jigéen moo ko yàq. seytaane mooy balam bi gën a rëy nga xam ne du ci moy. bañ na ko ba sax saa yu bëggee daaneel ñaar ñi ma lay wax. saa yu ci seytaane jéemee ba sonn mënu ci dara. bu ko jaaree ci jigéenam ca la bëgg. nitu yàlla piir ku mat. koo xam ne suñu borom dimbalu ko. saa yow ma see dégg ma am lu ko naqari ci digg ak yàlla. jigéen a ko teg buur bu bew boo xamante ni bii daa jaaxal ñëpp. saa yu ñaaree saa yu peuple bi damay bëgg koo jiimal xamuñ ni fu ñuy jaar. buñ ko jaaree ci jigéen am lañ bëgg. loolu nag lañ bëgg indi ci wàllu silsila. ndax foofa la jigéen nekkoon wax dëgg yàlla. ñu bari nag bu ñuy wax histoire bi. daanaka dañuy tàmbalee ci suharaawu jaahiliya rek maanaam lu jiitu tuuti. ñëwug Seydina Muhammad Makkatal Mukarram su ko defee ñu ne booba daal jigéen obseloon daanaka boo amee doom jigéen sax doo bég. da mën nga koo rey ak yu na mel fekk am na lu gën a yéeme loolu. loo xamante ni bii jigéen jaar na fa.
ndax fi ne sunu maam aadama nañ ko tàmbalee ci moom mi nga xam ne mooy abul basar suñu maam aadama bu ñu fàtte ne leeruk Seydina Muhammad gi nekkoon ci moom moo tax ba ko iblis ne mosal garab gi mënta moy ndax moom sallallahu alayhi wa sallam ndigg lu mu nekk borom du mooy yàlla moo tax ba mu xamee ne nag kii nag mënta nanguta mooy ndigal boromam ci sunu maam xawaa la ko jaar sunu maam xawaa moo lekk ba noppi door a fexe mat ma dee aadama bu mu lekk kon bu la neexee nga ne sunu ñëw ci àddina ci jigéen la sama boo waaye deret ji ñu jëkk a tuur ci kaw suuf diggante xaabil ak xaabil di ñaari doomi maam aadama alayhi salaam jigéen a ko waral ndax soxna Awa ëmbal na maam aadama ñaar fukki biir waaye biir bu nekk seex lay doon biir bu nekk seex lay doon ba mu des benn biir boo xam ne yonent yàlla siisa moom la woon moo ci nekk léegi nag dañ daan def kenn ku nekk sœur bi nga bokkal ñëw jamono doo ko takk waaye sa rakk ji moo koy takk sa rakkit ki mu bokkal ñëw jamono yow yaa koy takk yàlla dogal nag xaabil ak xaabil suñ borom dogal kii moom nee na ki mu bokkal ñëw jamono la bëgg a takk loolu def ko fiiraange mbir ma dañul xam nga waxtu wi dafa xat waaye daal li ma bëgg a wax foofu rek mooy ca pexe yooyu la mujj xaabil rey xaabil waaw kon xam nga loola kon loxoom jigéen ma nga ca moo tax li seen borom di wax ci alxuraan ne inna kaydakunna aziman rek kay dëgg waaw seen pexe màgg na lool kon nag ñu war di bàyyi xel di leen jàngat ndax ginnaaw mënuñoo ànd ak ñàkk ànd ak ñoom war nañ leen a xam di leen yàlla bindee bañ leen a jiima jubal waaye di leen muñal ndax dëng nañ ba noppi te duñ jub ba mukk waaw ak nu mu mën a mel pànk nag moom lu mu baax pànk waaw lu muy yiw pànk lu muy tabe amuk wetuk jigéen daal moom jigéen ñëpp a ko am sëñ Malick léeg-léeg nag da ngay gis koo xam ne day doon borom kër ne faw tey ngeen tege siraatal mustaqim mbaa ma def nii mbaa ma def naa ku ko def te bàyyiwoo ko bu yàggee sa def tas waaw da ngay mëñal waaye doo jiima jubbanti ndax noonu leen yàlla bindee macha allah boo demee suñu borom mi ngi wax ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna kenn mënu leen a ñàkk fi mu ne mbalaan ni ñuy sàngoo bu ñu ko waxee nag loolu waxeen la yàlla dafa yiw suñu borom dafa yiw bëggul yiw moo tax waxeen wu yiw lay wax nee na seen soxna yi mbalaan ñooy seen i mbalaan mbalaan nag bala ngaa xam njëriñam daa sedd wallaay dëgg la boo seddee di nga xam dëgg li mbalaan di jëriñ ndax boo ko amut moom li wér moom mooy doon nelaw dëgg la sedd bu yëg-yëgi góor bi nga xam ne suñu borom bindaale na ko moom muy tabixa ci moom loolu day def lu mel ni sedd faw bu ko góor yëgee jigéen a koy faj mbaa du faju loolu tax mu ne hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna demaan na ba wax ne sax nisaawun arsun lakum seeni soxna mooy seeni tool sëñ Malick ku bayut ay tool mbaa nga di nga jënd luñ bay dëgg la wallaay adduna ku bëgg dund di nga bay mbaa nga jënd luñ bay yaaru yooyu rekk fi nekk bay mbaa nga nit bay ñëw jaay la nga jënd kon suñu borom importance bi mbay am nga xam ne mënta ñàkk faw ñuy lekk lu ñuy bay moom xaalis fi ne li muy baax dee su ko lekk dëgg la dañ koy jënd lu ñuy lekk waaw benn waaye wax na ko nee na bis buñ demee ba àgg ci ndox ak li ñuy lekk lépp jeex ci kaw suuf bu baax nit ñi dañu xam ne xaalis kenn du ko lekk moo tax loo ci bari le da nga ci jël moom jënd luñ bay lekk ko importance boobu mbay am nag moo tax suñu borom ne nisaawun arsun lakum ñooy seeni tool bay leen ci nam leen soobe waaye na leen ko suñu borom digale kon nag problème mu jigéen dafa war a nekk loo xam ne waxtu wu nekk sëñ mat dañ koy waxtaanee dëgg la lu ñu war a waxtaane la waaye nag daal di koy def lu mel ni comme feet nii rek duñ ci waxtaane kan mooy jëmm ju yéeme jooju te suñu borom bindee ko noonu daanaka mën naa indi yeneen ni mbir daal macha allah waxaat na beneen tam ci addis al ummu madrasatul baniin yaay mooy école bi jëkk sëñ Malick fi mu ne bàyyi ñaar day tukki du fi ne waaw bàyyi bu amee li mu bëgg day dem wuti lu mu dundale njaboot gi yaay mooy des ci kër gi te jamono boobu xale bi mu yor toppandoo la mën a gut a jàng ci kaye mën a gut a tiim musxaf maanaam ab kaamil lim man moom mooy xool jëfe waaw leçon bi jëkk xool jëfe la su ma ba day xool yaay lu mu def mu jàpp ne jaadu na mu jëfe lu yaay def mu jëfe lu yaay def mu jëfe kon kooku mooy école bi jëkk kon bu baaxee lépp baax waaye su yàqu lépp yàqu dëgg la wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi isni waaw suuf su teey boo ca jiwoo jiw bu baax nee na lu baax rek a cay meññ waaye suñu borom nag daraba laahu masalan
saa yu joxoñee suuf nit lay waxal. alxuraan lépp sëñ Malick nit lay waxal. dëgg la moo tax mu ne afalaay tadabbaruuna alxuraan ndax du ngeen seetantal ndax buñ ko seetantalee xool gis ne. buy wax ak jant bi. déedéet. waa ju baax ji mbaaxam nge landi ba tiim ñëpp. lay joxoñ. allahu akbar. naa la wax isa samsu kuwirat. lay tey sax bis bu demee ba wan la gannaaw. di nga xam ne mu doon jëriñ. allahu akbar. boo déggee ñuy wax yow Seydina Muhammad samsu sumoosi. rasu ruusi. xayrul anisi li awliyaa yi. wala boog samsu sumoosi badrul bu dóor yi. joxoñuñ weer wi ci kaw. daa doonoon ni weer. wenoon ni jant ci biir doomu aadama yi ci ngëneelam ak leeram. ak gindi gum leen di gindi. lum lëndëm ngay réer xaaral bu jant fekkee rek gindeeku. su ko defee loolu moo tax sëñ Malick suñ borom lépp lu muy wax ci alxuraan rek nit la bëgg mu jafaru nit rek la bëgg defar. moo tax boo déggee muy wax ne wal balu tey bu mooy soxna su baax. waaw yaxru junna baatoo bi is ni saa yoo ci jiyee rek. tubaarkàlla li nga ci bëgg lépp da nga ko am. kon nag soxna yi dañ leen seen éducation dafa war a doon luñ jël au sérieux lool. rawatina xale yi. fexe bañ jàng ba gindiku xam leen war ci kër yi. ñu góorgóorlu nekk ca di ko def. ndax tey jii buñ ko doon. macha allah. su ko defee sëñ Malick kon. ñu jëkkanteeg waxtu wi rek. xam nga wax naa la ne la diggante xaabil ak haabil. jigéen a tax. la fa jaar fa. ba tax suñu borom dogal. la ca xew ca. waaye itam boo xoolee boo ci jógee. saa yoo xamante ni bii li ñuy wax aaroota ak maaroota. ñi wax aaroota ak maaroota. ñaari malaayka lañu woon. dañ daan def saa yu ñu xëyee jóge asamaan ñëw ne ci nit ñi doon def tribunal. képp ku am problème def ñoom ñu àtt la. bu ngoonee ñu naaw dellu. waaye yàlla suñu borom dafa dogal jigéen a leen neexale boppam sëñ Malick ngir ñu jox ko dëgg te wërta am dëgg. wallaay ndeysaan. keroog lañ mujj dem asamaan. wallaay ndeysaan. waaw keroog lañ mujj dem asamaan. gis nga ko mujj di wëreelu ci suuf si di yàq ak yu mel. gis nga jigéen lim liggéey foofu. dëgg la. waaw kon li ma waxoon léegi rek ne lépp lu yàqu lu baax moom la waaye lu yàqu. waaw dama laa bëgg a wan nag fi mu jaar ak ñu jëkk ña. ba bañ xam ko. macha allah boo xoolee yontu yàlla Noox alayhi salaam. juróom-ñeenti téeméeri at. ak juróom fukki at la waare. waaye lépp lu mu xëyee defar ci suba gi. bu ngoonee soxnaam yàq ko. waaw soxnaam sañ doon wax waaxi la tax. lu mu liggéey ci suba gi bu xëyee mu yàq ko. lu mu jëmbat jikko ci def ci taawam bii. bu xëyee soxna si yàq bu guddee soxna si yàq ko. moo tax keroog bi mu naa ko yàbb ne ine erkab maanaa kaay yéeg nu dem ci gaal gi ndax ku yéegu tey doo mucc. doom ja daa bañ mënta dem. ndax li tax mënta dem mooy réeral nañ ko bàyyam. ku ko def yaayam. yaayam ko def. waaw kon ñi nga xam ne dañu noonu sa yaay sa baay dama sa baay ñu leen. rek woon sa baay yàgg na fi de ca nooyin la woon de waaw. bu nee way boo nee way rek ñu ne ko mu naa ko sa baay di gis nga ni mu ma def nangam. waaw képp ku koy def rek léegi nga def musiba. ndax loolee daloon waaja moo koy dal. keroog bi safinatul amaan taxawee. suñu borom ne ku yéegul ci gaal gi tey da ngay faatu. doom ji mënta yéeg ndax réeroon nag bàyyam. moom it ba mu yeggee ca jóot ca fa gaal ga teer. daa dal di tàll ay loxoom boromam. ne ko sama doom jeekat daa war na ñëw te ñëwut. suñu borom da ko wax ne ko laysa min ahlika. nooyin bul dugg ci loo xamut kee bokkut ak yow. newoon na ci yeneen mbir yoo xam ne xamoo ko. te boobu nag baay ji nekkoon na fi mu war a ne. bu wér moom moo jàdd kay waaye baayam yonent la. maxsoom la moom. moom mii moo jàdd yaayam a ko réer léegi baayam. moo tax mu ne ko laysa min ahlika. waaw waaw mu ngi yoon ci yeneen yoo xam ne yow yëgoo ko. kon gis nga foofa jigéen fam jaar. waaw moo tax. boo demee ci alxuraan darabalaahu la masal lazina kafaroo. soxnaas nooxin soosu ak soxnaas loot moo tax suñu borom di wax. waaw ndax ay jaxasekat lañu yoo xam ne la ñuy baax seen jëkkër la ñuy baax du ay yonent. luñ mës a liggéey ñoom jéem ko yàq. kon gis nga góor lu mu baax. su ko suñu borom la toog ci soxna su doy waar. mën na koo yàqal lu rëy yàlla nañ ci yàlla musal. yàlla nañ ci yàlla musal. waaye boo xoolee kii di sunu maam Ibrahima alayhi salaam nga xam ne wa tabbih millata abikum Ibrahim. moom la sax lañ royloo. huwa llazi sammaakumul muslimoona tey buñ tuddee muslim. Baay Ibrahima moo ñu ko njëkk tuddee. waaye fi mu ne ñaari soxnaam. Haajara ak Saarata moo nekkoon soxnaam Haajara di mbindaanam. yàlla dogal bi mu demee mu amul doom nag mu may ko mbindaan mi. waaye bi mu ko mayee mbindaan mi nag yàlla suñu borom dogal ñoom ñaar ñëpp ku ne am doom. waaye saa yi nga xamante ni bii dégg nga ma Haajara am na doom Ismaïla.
Saaratu daal di fiir ca doom ja léegi ca saasa. ndeysaan. nga xam ne moom moo ko mayoon. waaw ne ko nag du ànd ak ñun dem ca réew. dem ba yàgg mu fiir. ne ko du ànd ak ñun. macha allah. du ànd ak ñun mu wax mu ne ko du ànd ak ñun moo tax yonteela Ibrahima yóbbu Haajara ba Makkatal Mukarram mu bàyyi ko fa. dal di ànd ak Saarata dem moo tax loola waral Ismaayil mooy maami arab yi. Saarata mooy maami juif yi. mooy maami ndax moo jur Isaaqa. ñuy ñaar do Ibrahima gis nga kon fiir ni mu fi yàggee. macha allah kon tey bu fiiraa nga amee jamonoy tey. warul jaaxal nit ñi déedéet jigéen laa bëgg ñu xam ne maanaam dañ koy yërëm dañ koy comprendre. waaye du ku ñuy corriger. ndax ni ko suñu borom bindee moo tax ma dellu fële damaa romb sultaanu jaahiliya maanaam damaa jàll ca. la ko jiitu. dara mbir yi dara soppikuwut lii xew suñu jamono. ci wàllu jigéen ñi soxna yi. tabarkàlla yàlla na yàlla aar waaye dara soppikuwut ci. waaw nii la mas di demee. waaw nii la mas di demee fiir gi. ak pànk gi. musu fee jóg ak yàq gi. tabarkàlla. musu fee jógee de. waaw boo jëlee kii nga xamante ne bii mooy Balxaam. ibnu Baaxoora. danaa jàggati ko lahul mahfuus. waaw da maanaam loolu mooy daa xaman na xam-xamu baatin. xaman na baatin xam na saayir. waaye bu suñu borom di wax kamasalil kël bu daanaka moo tax. ngir bew gum dem ba mujj bew. Bërsiis. nitu yàlla la woon li tax ma ne nitu yàlla ku seytaane musa bëgg daal jigéen la koy jaar. dafa dëddoo nit ñi dem ci àll ba dëkk fa. saa yoo xamante ni bii suñu borom dogal na war na ñëw ci dëkk bi. day def ay pexe ba nga xam ne maanaam du gis jigéen ñi. waaye seen ndaw la seytaane sadd ay rab rek. fu ñu yóbbu ko mënta wér. macha allah ba yàgg ñu ne am na nitu yàlla bu ne fee nañ dem xool ba xam ndax mu ñaanal ko. bañ àggee mu ñaanal ko seytaane bàyyi ko. bi ñëwee ci dëkk bi ci saasi rek mu sadaat ko. ñu yóbbuwaat ko mu ñaanalaat ko ñu mujj ne nañ ko fi bàyyi ginnaaw saa yi ko ñaanalee mu wér. seytaane dañu ci diggante boobee sëñ Malick. ba mu def ca jëfi di góor def jigéen njaaloo ak moom. yàlla dogal mu rus nit ñi xam ko. mu rey ko boole ca. fa la jaaree tubarkàlla dem na ba mujj rekkiku ba waliyaasu billaahi taala. ki ci gën a siiw nag moom nga xam ne moom aw saaram ndax saar sax léeg-léeg suñu borom laal kii laal kee. waaye moom aw saaram lépp benn xisa la. suñu borom bayu ca dara mooy yonte yàlla Yuusuf. moom Zaliqa mi nga xam ne moo doon jabari boor bi. suñu borom dogal na moo ko tax a dem kaso. lu mu daj ci àddina moo ko mujj na ko denc nag moom mujj na ko takk. waaye laata ma koy takk lu Yuusufa dal lu dal Yuusufa moo ko teg. kon ñoom sëy mos dox na mujj na ko takk moo ko mujjee. moo mujjee takk soxna sa doon na nguur ga. moom kay kuy rëyug may la nag. waaw yonte yàlla Yuusuf ku rëyug may a ngoo ko sëñ Malick. waaw lu ne daj na ko fa waaye nag moo mujj lépp ne ci loxoom. waaw na mu ko génte woon. noonu la ko suñu borom defale. macha allah waaye Zaliqa moomee. moo taxan dégg nga ma Yuusufa suñu borom jox sax. wala wala raa burhaanu rabbuhum bu gisoon bu ko suñu borom dimbalutoon. faaw keroog mu may. ndax lu nekk jaroon nag ko. waaye boo xoolee kii nga xam ne mu yonent yàlla Suleymaan. pexem jigéen mucc ci. juróom-ñeent fukki soxna la amoon ak juróom-ñeent. waaye soxnaam soo xam ne soxnaas taalibeem. taaru lool ba yéemu. daa mujj yëbal soldaar ba guerre pour mu dem. bu faatoo ca guerre bu mu takk soxna sax. ci ko tal ni Daawuda alayhi salaam. gis nga ko xam nga ne kon inna kaydakunna aziim yàlla rek a wax dëgg. yàlla rek a wax dëgg macha allah. li la man asdaqa minallaahi xiilan. kenn gënu ko wax dëgg yàlla rek a wax dëgg. walaay ndeysaan ma fàttali ñuy déglu ne yéen ci seen émission jotaayu koor ñu ngeen ci ànd ak Oustaz Babacar Fall nekk borom xam-xam tey nag ma jagleel ko nag spécial 8 mars kon nag moom na ngeen ko bàyyi xel paa ngi xaar nag bu ñu ubbee ligne bi. ñu xool soxna yi ñoom tamit yan laaj la ñuy xaaral Serigne Babacar Fall laaj yi nag na doon laaj yoo xam ne itam yu lay amal njëriñ lay doon incha allah ndax borom xam-xam bu toogee da ngeen war a profité ci xam-xamam incha allah rabbi tey ku dugg itam incha allah nu mu gën a gàttee rek dafay gën a am solo incha allah kon Hadj Babacar mun nañu continuer ci. ndeysaan waaw. su ko defee boo jëlee ku mel ni Xaaroona. tuumaan la yonent yàlla Moussa alayhi salaam njaaloo te ku ne xam ne nag yonent du ma yàlla. allahu akbar jigéen a ko waral sëñ Malick. waaw daanaka saa yu ma jeexalee xisa. neel jigéen a ko waral. yonent yàlla Suleymaan mi nga xam ne mooy doomi yonent yàlla Daawuda alayhi salaam. moom itam am na ñeent fukki fan yoo xamante ne bii doon yëgatut ci yàlla dara. daanaka daa taw sagoom perte nguuram. te jigéen a ko waral. ku ñuy wax xaajarata bintu say doom. la moo taaru lool ba xañ ko jàmm. mu jël ko dekk ndaw si tuubagul. yor na xërëm boo xam ne guddi gën a da ko suyootal. ba mu suyootalee xërëm ba ca kër Suleymaan. suñu borom natt ko mu ñàkk jaaro ba ñàkk nguur ga ñàkk lépp dem ba ca ngeru géej gi taxawaalu ñeent fukki fan. ngir jëf jooju.
ku ñuy wax Majnun Layla mbooleem suharaw yi mbooleem kuy yëngu ci wàllu arab xam nga ko ak Majnun waaw kooku gis nga ko ku yéeme la woon waaye moom itam daa jigéen a taxoon mu wutu xalamam bàyyi ndeyam bàyyi baayam bàyyi léppam topp ko ñuy wër di way ci àddina te ko ni mu bëggee woon sax déet moom kay moom dafa yéene woon nag moom dafa yéene woon kon sëñ Malick daanaka buñ ko toppee du jeex boo duggee ba ñëw ci li ñuy wax sooraawu jaahiliya da nga fay fekk itam jigéen doon koo xamante ni bii daanaka arab yi loolu lañ daan defante ngir jigéen allahu akbar waaw xare yi ak xeex yu bari maanaam ci wàllu jigéen la doon jaar muy lu doy waar nag moo tax wax naa la ko léegi wala xad hammat bihi wa hamma biha lawla an ra burhanu rabbihi kadhalika nusarifu anhu su'al al-fahsha'i innahu min ibadina ba aaya ba jeex suñu borom nee na ku ma mësta tegub tànk jigéen bu la songee daan la fii de njàmbaaru kenn mësulu ci kenn kum daanul rek suñu borom la tegub tànk dara ba laaw masalan waxoon naa ko lazina kafaroo wa amraatu noohin wa amraatu lootin yontu yàlla loot ku ne xam ne nitam ña dañ daan def mbirum ngóor jigéen waaye soxnaama ko sookeloon ku ñuy wax waabilata soxnaam sañ doon wax waabilata moo doon organiser mbir ya doon dox diggante góor ña jigéen ña waaw moo tax suñu borom di wax ne soxnaas lóot soxnaas noox ci sama ron ñaari jaam yu tedd lañ nekkoon waaye jëruñu leen dara ngir war ne man rek man maa mën a jëriñ man yàlla su ko defee kon sëñ Malick dañuy jëkkante waxtu wi gis nga loolu bi mu dikkee jigéen doon koo xamante dañ koo suufeel dañ koo wan gannaaw dañ koo gàcceel teguñ ko dara lislaam a ñëw yëkkatee ko foofee suufee woon teg ko ci kaw ba teg ko ci kaw góor dañoo jàpp ne dañoo tolloo waaye tolloowuñu góor jigéen na ci kaw góor ñi koy wax nag dañoo juum ndax dañuy dégg rek ñu naan waaw miraas góor ñaar jigéen benn wala boog rijaalun xawwaamuuna ala nisaa fekk xamuñu na mu demee tey jii boo rekkee sa rakku jigéen ci biir kër gi léppam yow la war bu ngeen séddoo ba nga am ñaar mu am benn yaa koy dundal yaa koy wodd yaay waliyam ba mu muy am jëkkër saa yu bàyyi nee 10 rek frère mooy wali te ku ne xam ne jigéen du may boppam faw dañ koy maye ki la war a maye nag mooy ki nga xam ne sa lépp moom la war kon yow dañ ne ko daanaka sa benn bi jël ko fas ci salafu kumba xool la ca neex nga di ko def waaye kenn tegu la dara waaye ñoom foofu la ñuy sukkandiku ngir ñàkk a dégg diine jàpp ne di jigéen moom lislaam da ko gannaawal kon diine dañ ko war a dégg dañ koy dégg sëñ Malick te diine jii bu yegsee fii tey wallahi alazim ginnaaw yàlla loxol jigéen la ndax tam buñ xoolee Sumayya li ñuy baax ak Sumayya moom ak ñu ne mel waaye tey Xadijatu rek bintu Xuwaylid kooku ku ñu war a jàngal askan wi la xamal ko doomu aadama mooy kan kookoo taxaw ba góor nekkul fenn ba góor ñëwagul kookoo taxaw ba lislaam yi si fii mu taxaw tey benn bayitu Seydi Aji Malik bu daw yaram ci xilaasu sa bayit boobu war nañ doomu aadama xam ko ndax keroog bi nga xamante ne bi yonent saa dem na xaaru Xiraa te Jibril fekk ko fa ñu bari boo déggee ñu dañuy wax ne moom kat bi mu ñëwee dañ ko yóbbu ca Warxata ibnu Nawfal mu dalal ko déedéet Warxata xelam la dalal ndax da koo xamal li xew lu mu waaye ka ko dalal ci xol dëggantaan ba mu dal ba di si wet bi xam Xadijatu waaw Xadijatun sàkkanat bil xawli xaailatan lam yusikallahu fii daarañ laa takki nii bëy bu doy waar nga ne ko li ma xam ci yow ci mbaax ak yiw ak tedd nga ak ngërëm te musumaa gis nga def lu naqari yàlla sa borom du la bàyyi mukk mu ne fi raax del si mu door ko ne nag jógal ñu ànd dem ca sama nijaay bañ demee ne la ko ibbi xelam ne ko naamoos mi daan dikkal yonent yàlla Muusaa moo la dikkal fekk lu jiitu loolu sëñ Malick li mu amoon ci alal lépp def na ko ci lislaam nga xam ne kon jigéen la joo xamante ne bii ba mettee dëgg ndax yonent li tax mbëggeelu suñu borom doy waar suñu borom bu la bëggee jël na nga bokk kenn ku ko mas a bëgg mu ray la ma wax la ko tey ku mas a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu xam ne kii jaral na ko mu génn la àdduna baayam gis nga ko fekk ku fi yaayam daanaka taxawaaluwut Abu Talib baay bi ko yor taxawaaluwut maam ji taxawaaluwut soxna Xadijatu moomu gis nga ko daa mujj moom itam nelaw ndax suñu borom wéetoo gum ko wéetoo loolu karaama ak yonent bi la loolu mosu gisaatu yonent bi la maanaam suñu borom da koo sopp ba nu mu ko ba mosu ko na ko bokk kenn comme xam ne sopp nga ko mu toppale la ak tam yonent bu fekkoon ne yàlla dogaloon na mu nekk fi ba wàññee ko bàyyi fi ay njabootam waaw ñu ne ay diw mooy xalifa mu jeex na tàgg
fekk ba moom am na lu borom bi programme ci moom. ci moom lu kenn xamagul. gis nga ko waaw ndax al waladu waladaani. waladu xalbu waladu sulbu. waladu xalbu yalisul xaal waladu sulbu yalisul maal doom ñaar la. doomi xol ak doomi ndigg. ñi nga xam ne ñooy doomi ndigg nag duñ doon yonent. hadis bi moo wax ne dee su leen doon ne ci alal dee su leen doon ne ci xam-xam lañ leen doon xam-xam nag sa doomi xol moo la koy doon mooy ki nga xam ne sumiku nga ci moom. ba muy yow muy yow. fi mu ne njàmbaar gi nekkoon Seydina Omar. yonent bee ko summi ci moom. waaye dañuy comme loolu dong la yor moom day fees dëggu gi ñuy waxal Aboubacar. yonent mbubb la yonent bee ko soloon moo ko summi ci moom. tabe gi ci Seydina Ousmane ak kersa gi. yonent ko jox. moo tax waxu ak mënul war a xalqan waxul xam zahara ci li feeñ ak wir yonent gën a mat ci nit ñi. ba ci xam-xamu Seydina Aliou ana madina oloma baabu Alioune Babouha. comp rek la yonent bi comp jox Seydina Aliou. waaye ngëneel yépp moo ko dajale. waaye ngir doomi xolam yooyu nag balaa ñuy ñëw. dafa am jigéen ñoo xamante ne bii dañ koo taxaw lool. soxna Aysatu radiyallahu anha gis nga ko daana wax ne seen genn wàllu dina jëlee leen ko ci soxna su xonq si. kon xam nga ne kooku lim na ci yonent bari na ndax teel naa xamanteeg moom. musta jóge ci moom. Abubakar Siddiq mii bàyyam gis nga ko daawut jóge kër yonent. mu xam ko lool ci saayir te ku ne xam ne sunna mooy lu yonent def. mbaa lu mu wax mbaa loo def ci kanam te bàyyiwu. kon ki dëkk ak moom faw mooy ëpp lu muy gis mooy ëpp lu muy xam ci li soxna si wax. l'islam sëñ Malick yëkkati jigéen teg ko ca kaw. ci bépp fànn. ne leen da ngeen a tedd da ngeen a baax da ngeen a yiw da ngeen a sell waaye yëmut foofu. lépp lu mu teg góor mu teg ko jigéen. ci wàllum xibaada sëñ Malick li ñu yaakaar amul. waaye dañuy jàpp ne xëy na góor ñi ñoo war a jaamu yàlla ñoo war a dem jàkka ja ñoo war a fekk la yàlla suñu borom subhaanahu wa taala teg góor moom la teg jigéen. ci wàllu jaamu. lam teg góor la teg jigéen. moo tax daanaka boo demee da ngay gis góor jigéen jullit ñu góor ñi jullit ñu jigéen ña waaw woorkat yu góor ya woorkat yu jigéen ya loolu rek ngay gis. pour wax la rek maanaam li nga xamante ne bii moom la ñuy séentu ci góor gi moom la ñuy séentu ci ku jigéen gi. waaw li ñuy séentu ci góor moom la ñuy séentu ci ku jigéen gi. li nga xamante ni moom la ñuy àttee góor it moom la ñuy àttee jigéen. waaw yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum lazi xalaqakum min nafsin waahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqu llaaha lazi tasaaluna bihi arham wal arham inna llaaha kaana alaykum raqiban loolu góoru jigéen ko bokk ragal yàlla ñoo ci rayam. kon jigéen ñi jàpp ne moom daa war a ñimee yàlla lu ko neex def ah déedéet li ragal yàlla gi ne ci góor moo war na ci yow waaw wala tatamannu maa faddala llaahu bihi ba'dakum alaa ba'din lirrijaali nasiibun mimmaa iktasabuu wa linnisaa'i nasiibun mimmaa iktasabuu ni ñuy séddoo alal noonu la ñuy séddoo mas'uliya waaw ni ñuy séddoo alal noonu la ñuy séddoo mas'uliya lépp ñoo ko bokk ci wàllum jaamu moo tax al munaafiquuna wal munaafiqaatu ba'duhum min ba'din ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruuf wa yaqbiduuna bi aydihim naasuu llaaha fansahum innal munaafiqiina lahum faasiquun loolu gis nga ko naafiq yu góor ñi la ko boole ak naafiq yu jigéen ñi waxada laahu munaafiqiina wal munaafiqaat loolu itam xam nga ne kon ñoo ko bokk naafiq yu góor ña ak naafiq yu jigéen ña wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruufi wa yanhawna anil munkar mooy contraire bu ñële wa yuqiimuuna as-salaata wa yu'tuuna az-zakaata wa yutii'uuna allaha wa rasuulahu ulaa'ika sayarhamuhum allahu inna allaha aziizun hakiim lu mu wax góor ca asaka ja ca julli ga ñoo ko bokkule waaye itam gëm yàlla ak digle lu baax tere lu bon ja ñoo ko bokkule wa'adallaahu al-mu'miniina wal mu'minaati jannati tajri yàlla dig na aljana jooje nga xam ne ay yoola nga ay dex ma ngay daw ca suufam dig na ko way gëm yu góor ña ak way gëm yu jigéen ña man xamila saalihan min dakarin aw unsaa ku jëf ci yéen lu baax moo xam góor la moo xam jigéen lii koy daal leer wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan man xamila saalihan min dakarin aw unsaa fa wa huwa mu'minun falunajjiyannahu hayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluuna danañ ko fay lam yàlla ci moom waaye am na aaya boo xam nag moom daa caa gën a yéeme moom daa boole juróom-ñetti melokaan yoo xam ne da koo boole góor ak jigéen innamal muslimiina way jébbalu yu góor yi wal muslimaat ak way jébbalu yu jigéen wal mu'minuuna way gëm yu góor ya wal mu'minaat wal qaanitiina wal qaanitaat wa saadiqiina wa saadiqaat wa saabiriina wa saabiraat wal qaashiqiina wal qaashiaat wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaat
was-saa'imiina was-saa'imaat wal aafisiina furuujahum wal aafisaat wa daakiriina Allaaha kasiiran wa daakiraat a'adda Allaahu lahum maghfiratan wa ajran aziimaa. xam nga lii neex na loolu wàcc. message baa ngoog nga xam ne kon. lii rek doyoon na tudd na fu ko waaw li ma ci neex nag mooy was-saa'imiina was-saa'imaat. waaye da ngay gis sax kër goo xam ne jigéen ñi wax ne man de mënu maa woor. jàpp nañu daal moom togg ndogu lañu féetewoo góor gi moom la war a woor. was-saa'imiina fu mu amee was-saa'imaat a war a nekk ca wet ga. wallaay ndeysaan. waaw wal aafisiina furuujahum wal aafisaat. wallaahi wallaziina yu'zuuna al-mu'miniina wal mu'minaat bi ghayri maa iktasabuu. ku tooñ góor mbaa nga tooñ jigéen kon nag jigéen itam bul jàpp ne kon néew dooleem googu war naa mën a tax nga agressé ko soo ko defee yàlla nga dajal. ku tooñ góor wala nga tooñ jigéen. waaw liyuhzima Allaahu al-munaafiqiina wal munaafiqaat wal mushrikiina wal mushrikaat wa yatuubu Allaahu alal mu'miniina wal mu'minaat wa kaana Allaahu ghafuuran rahiimaa. waaw nga xam ne man amila say'atan falaa yujzaa illaa mithlihaa man amila saalihan min dhakarin aw unsaa daa ñëwaat. noonu la ko toppee. lillahi mulku samaawaati wal ardi yaxluqu maa yashaa'u yahabu liman yashaa'u inaasan wa yahabu liman yashaa'u dhukooran. moo xam góor la moo xam jigéen la. waaw moo xam góor la moo xam jigéen la. waaw li ci wér daal mooy yàlla moom li ci kaw ak li ci suuf lépp. dana sàkk lu ko soob. dana ca jox lu ko soob moo xam góor la. dana ca jox lu ko moo xam jigéen la. moo tax ku mel ni Sayyidatuna Mariama radiyallahu anha xam nga ne ku yéeme la woon. yaay yonent yàlla Iisaa ibn Maryam. kooku ci siddiqiin la bokk. te jigéen la woon. moom rek moo mas a gis Jibril alayhi salaam xam nga ne ci jigéen. nga xam ne kon loolu cër bu rëy la. waaw fa'lam annahu laa ilaaha illallaah wastaghfir li danbika walil mu'miniina wal mu'minaat. kon tudd yàlla ni mu waree ko góor gi bañ dig ko ci njéggalu bàkkaar noonu la waree ko jigéen. kon jigéen ñi nañ farlu xam ne li war góor ñi moo leen war. li war góor ñi ci jaamu yàlla moo leen war. war am leneen lu leen war ñoom na te warul góor ñi. ndax al ummu madrasatul baniin waxoon naa ko léegi yar bi. ak ëmb ak wasin ndax fi ne boo xoolee boo suñu borom di wax ne na nga sant sa yaay. ñetti yoon door sant sa baay. ma ne jaadul na loolu ku te seetantal tuuti rek alxuraan. di nga ko dégg. di nga xam lu ko waral. cant gu njëkk gi mooy sëñ Malick. ëmb bi lu ci baay def. jamono bi nga yëg juróom-ñeenti weer nga ne ci. lu ci baay def dara. waaye wasin wa itam day nelaw ba yeew rek ñu ne ko soxna si mucc na léeg-léeg sax mu ne kañ. loolu mu ne su ko ya sant nag. nampal itam baaju nampal nag. mu ne su ko ya sant. kon da ngay sant ci wasi ëmb gi. sant ci mucc gi sant ci nampal gi. léegi nag ngeen door leen a boole cantu yar bi nag. kon gis nga responsabilité mas'uuliyya bu diis bi nga xam ne moom la jigéen amee. wallaay ndeysaan. nga xam ne góor ñi sax sëñ Malick bu ñu nee bëri ba jaaxle. wallaahi jigéen ñi leen di defal. waaye ñoom tamit suñu borom tam dencal nañ leen loo xam ne góor amu ko. ak du jeex du xaaj. bu jigéen sàmmee boppam. julli waxtu yi juróom. wallaay ndeysaan. moom après bul du àjjana day ubbeeku ci moom. ne ko bu la ca soob nag. bu la ca soob duggal ndax loolu dégg nga fenn ñoo di ko góor. déedéet. dëgg yàlla. moo tax nañ xam seen bopp xam lislaam jox leen cër. kon duñ taxawate ci mbedd bi naan nañ ma jox cër. nañ ma jox dañuy góorgóorlu koy xool leen yàlla sant. ñu nekk ca wax te xam ne kawel na leen lool. ndax koo xam ne buñ la masaan a jur dañ lay suul ndax bëgguñ la. te surtout foofu dama bëggoon gën fa taxaw ndax jigéen avant l'islam métti woon na de. avant l'islam sëñ Malick wax naa la ko ku ma sa am doom ju jigéen. wallaay ndeysaan da nga koy suul. ndax lan booba ni ngay joxee can. ki moom doom jigéen ñi mooy can. maanaam man maa am sama doom jigéen bu rek koo may doomi sëñ Malick. maa koy boole nangami gëlee mbaa duñ ko takk. allahu akbar. wala boog bu màggee. ma nga ca bistro yi ca baar ya dañ koy wayloo. di ko feccloo di ko caaxaan léeg-léeg jënd ko defub jaam. te du sañ a bañ ndax loolu jamonoy njaam daa am. aw maa malakat aymaanuhum joo dégg ci alxuraan. jaam bu jigéen boo yor sa biir kër la ñu ne la jëfandikoo ci booy fekk ne amoo loo takkee soxna xoolal koo xam ne dañ ne la boo amul loo takkee soxna daal seetal jaam boo xam ne mu ngi sa biir kër rek nga di ci nga jël ko soxna. xam nga ne kooku du valeur. waaw nee na heure bu ëmbee nag moom. du kay. dóor nag lislaam moo ko andi déedéet. da ko fay fekkoon te xam na ne mënu koo tëb daal raxas. muy négocier ndànk-ndànk foofu itam sew-sew bu rëy la. kon loolu la Serigne Sia wax ne ba lislaam ñëwee. dana aada kaa ñu waxtaan. waaw kay waaw loolu ku yée ku pédagogique gi noonu yàlla na yàlla fayal ñu ko kaa ñu waxtaan jooju li mu la bëgg a xamal mooy maanaam xam na ne jëlal aaya sàngara rek aaya sàngara lim njëkk a wax mooy am na njariñ am na lor waaye nag lor ji ëpp njariñ li gaa yi xam nga dañ tàmbalee moytu waxtaan dugg mu dem ba yàgg mu ne bu leen jegeeti julli fekk yéen a ngi màndi gaa yi màndi dégg nga léeg-léeg bu julli gi ñu ne léegi julli jot nañ xëri ba mujj nag ba ñu xam ne ñag am na ñoo xam ne dogal nañ ci bàyyi ko
tawxiid bi itam jëmbat nañ ko ci xol yi ba taxaw na mënu leen nag inamal xamr wala maysir wala nisaa wala sa rijsun mina shaytaani boo nga xam ne étape par étape étape par étape loolooy akaay ni waxtaan ji jigéen itam naka noonu alxuraan bu faa yoo déggee mu àtte ci wàllu mbirum jaam ci wàllu góor wala jigéen xam na ne aada ju fi nekkoon la doo tëb daal di koy waaye daa waxtaan ak moom te yonenti boobu it xam na moo tax nga dégg ñu maanaam sax min aaya boo xamante ne bii maanaam man suuxal nañ ko na nga xam ne ba suñu borom andi moo ko gën wala boog ñooy am kon léeg-léeg daana àtte mbir ba yàgg xam ne nag jullit yi ñor nañ fi ne mën nañ cee mucc mu daal di leen di génne kon sëñ Malick ci ñaareeli pàcc bi rek ginnaaw xam nañ jigéen fa mu nekkoon gannaaw lislaam xam nañ jigéen itam fi mu yow fi ko lislaam andi teg ko ci kaw góor gënal ko ci lu baree baree bari wóolu ko ci lu baree baree bari bindee ko melokaan woo xam ne lim man ba xeetu Seydina Muhammad mën a jëm kanam góor mënu ko am na itam nag lu ko war lool diggam ak borom këram ndax borom kër lu màgg la lu foor la saa yoo toppee nga neen loolu nag te jàngaluñ la nag la war sa digg sa borom kër man ngaa gaañu d'accord moo tax damay tënk ci tënk bu gàtt rek benn wasiya boo xam ne Serigne Touba moo ko dénkoon soxna Penda Diop léegi bu ñu paree ko door a ubbi ligne bi waaw door a ubbi ligne bi incha allah ndax yii ñu boole ci sëy yi léegi jotewu ci dara jus ci ak beñe bi ci jàkka ji bokkut ci sëy bi anytime bi ci la bokk nag wala anytime bokkut ci sëy bi sëñ Malick bokku ci sëñ Malick ndaje mi ak fomeek xawaare bi bokkut ci sëy bi defar naa anytime mi nga xam ne léegi faasa lañ ko def ci xew yi bokku ci wax dëgg bokku ci nag de ay la yowet bokku ci de aada la de du diine de waaye li nga xam ba ci muur gi ñaanal geeg yu ne mel sëñ Tuubaa daawut ñaan ok bu nee tëll dana anaa ji dem ji ñu ne ma nga nee mu ne ko da nga xam ne bis ni ki te yàlla mi la bindoon wax ju doy waar laa yoo ko wax nii ndax gars yi dañuy xëñtewoo tawhiid wéetal yàlla kennal yàlla waaye jëkkër lu foor la day wutu suñu borom ci jabar allahu akbar da ko naan na nga xam ne bis ni ki tey yàlla mi la bindoon ak rasulullahi mi taxoon ñu bind la ak man mii di sa waajur ñu lay tudd di ma tudd na nga xam ne bis ni ki tey set nañ ceew wecc lépp lu la sa jëkkër gërëmul amoo ko fa doo ko am wallahi allahu akbar gis nga lislaam ni mu organisé day yëkkati jigéen ba nga xam ne am na bu baax mu wëlbati ko yëkkati góor ba nga xam ne am na bu baax mais nag kenn ku ne bu nangoo sa cërub morom nag harmonie day daal di am société bi masha Allah waaye ku bañal sa morom musiba am ndax mënuñoo tàggoo waaw kon bu ñu yeboo ji ma ànd masha Allah mais nag kon ci muuraay yooyu oustaz léeg-léeg mu xaw a indi muuraay yi de leen dong moo doon solution bi nañ jël wasiyatu Penda Diop rek mbala dénkaane bu waaju baax bind wasaayaa yi moom bari na lool mag ñi ñëpp wax ci sëy daanaka nga xam ne El Hadj Diack dalay may doomam ñu naan ay ba ma joxul nangam du ma ko muural bokku ci dénk ko daal bopp sorut ni saa yi rek oustaz am na soo benn xarit xam nga la moo tey ci muural ko 600 000 waaw xam nga loolu jaadu na te sëy nag moo ne bu alal ja baree barke ba néew sëñ Malick 600 000 lañ ko laaj pour muural ko quoi ndeysaan moo ne bu alal ja baree te barke ba néew macha allah buñ bëggoon mu barkeel nag dañ naan ko faral bàyyi 600 000 te ñoo jël sa jabar wallaay ndeysaan can gi rek mooy farata ji allahu akbar fi mu ne can sax lislaam ngir yombal sëñ Malick war na mën na maa gis sa doom bëgg ko te amaguma can te bëgguma mu raw ma ñëw ne la sëñ Malick sa doom ji dama bëgg nga lebal ma ko te can gi moo gën a priorité ndax moom mooy tax sëy bi moom wér déet sëy bi kay moom maam doy su ko jébbal ndaw si waaye nag mën nañ koo takk maam danga may waaye ndaw si duñ ma ko jox ok ma dem wutik can ngir yombal rek ak bañ bëgg lu yomb mais can gi mën naa doon lu yomb comme tàndarma wala dara ndax waaw takkul fenn wala kaamil sax waaw 85 kii ak yu mel noonu ndax ñu ngi ko jëlee ci daa mënta ñàkk ndax sunu maam aadama salaatu ala nabi la ca newoon sunu maam awa allahu akbar waaw ba mu yeewoo rek gis ñu bind ko ci farga teg ko ci kanamam mu xool ko daal di koy xeemee bëgg caa dem dañ ne ko mukk mu julli ci yonante bi mu door laa lew mu julli ci yonante bi waaye kan moo ñëwee tey den ngeen cëlama salaatu fatir doy na waa ndeysaan amoon na sama benn tante yal na yàlla dogal mu dégg sama kàddu gi moom bañ ko laajee lan lañ lay may ko njëkk moom kaamil alxuraan la waxoon daana am waaw daana am waaye nag ma ne koy waaye yàlla na bu ko firi sulaat mais ñoo jur samsu diin yi ngay dégg wallaay dëgg la carub alxuraan samsu diin rek samsu diin mooy jantub diine bàyyi de xam nga ne duutu fay ci àdduna déedéet wallaay ndeysaan jant international boobu duutu fay de bàyyi ñes wallaay ndeysaan alal jaaneere barke ba bari wallaay ndeysaan soxna jaaree tulleex parce que xam nga ne sëñ Mor Anta Sali ñi gënoon a ndóol ci Sénégal la bokk ma wax la ko tey dëgg la sëñ Mor ku bari woon i donga la ba noppi te yorutoon dara daanaka allah ay takkaay sax dañu ko doon jaay di jënd jël mas na balgaan yi ñu porte-monte yi ñu daan daaj dénk di ci wekki yére mas naa dagg porte-montam
xar ko wàcce ko xam ba ko cib taal ndax matt amul ci kër gi te faaw mu laaxal sëñ bi allahu akbar te sëñ bi yooyu waral nag mu ngi yor tur yi ñuy wër jeex na tey moom moo tax Cheikh Mamadou Fadal daana wax ne jaww ji daa fees dell ki wàlli waaye ndey juñ jaar bu wàcce te macha waaye allah xam nga ndey ji any time wax dëgg yàlla du jur bàyyi ñes de déedéet waaw dëgg yàllaa ko moom alxaqu min rabbikum kon sëñ Malick ku bëgg jur ci wàllu yooyu may wax alayka sëñ Tuubaa ne alayka dénk naa la bi sabri ci muñ kon yàlla mi ko doon joxe démb daal mu ngi fi ba léegi baa du ca jeexal way man sëy ilaa indana xasaa inuhu lu yàlla am lu ne ay la ca am yàlla amul benn Seydina Muhammad rek la am càppacoli waaye kur Seydina Muhammad ay la ca yow ber googu mu ko ber nag moom moo ko jagoo moom nag amul ndend moom katabtu annal muntaha qad faaxam mada wa man yaati woon fii si saman waaw lam yoqlu mislahu Mustafa Muhammadi sirran wajharan fil baraya samadi moom daal ba amul morom waaye kurut moom ak lu mu foor foor yàlla am na ci ay waaw boo ca bëggee nag alayka yow soxna si bi sabri ci muñ inna allaha ma sabirin wallaay kon muñ day dellusiwaat waaw tey waaw xalaxal mawta wal ayat yablukum ayyukum ahsanu amal loolu lépp ngir muñ rek la alladina isa asabatuhum musibatu xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon muñ sëy ku la neex da day nax wallaay ndeysaan faw da ngay muñ góor day muñ jigéen day muñ wa taqwa rabbuki ak ragal sa borom subhanahu wa taala taqwa boobu nag boo ko waxee nit ki mënoo nit ki fu mu jëm yóbbu sàkkaraam sëñ Malick doy na waar mais kon est-ce que thème bi di jàpp ne da nga ci dellusiwaat pour gën a xóotal waaw parce que lii fii li nga nit ñi am na solo dama jàpp ne war nga cee mën a ñëwaat kon ñu fàttali ne yéen a ngi ci seen émission jotaayu koor 11h jot na ba tegal 43 minutes 17 minutes mooy war a des kon yéen itam dañ leen mën a ubbi ligne bi ngeen def 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi ngeen jàkkaarloog sëñ Babacar Fall ci seen i laaj waaye ak seen i commentaire incha allah 33 910 15 80 incha allah te kon mën nga continuer ci fi nga toll la tàkk auditeur di ñëw incha allah. waaw alayka bi sabri muñ rek wa taqwa rabbuki ak ragal sa borom fi sirri wala alan ci lu nëbb ak lu feeñ fi sirri ak wal alan mooy boo nekkee ak moom ak bu demee bala fi loolu mooy fi sirri xam nga dañ ko firee lu nëbb ak lu feeñ waaye fii da nga koy firee bu fi nee ak bu fi nekkut macha allah waaw bu fi nekkee ak bu fi nekkut ragalal yàlla ci moom fayax firi la ki su boobaa suñu borom dana la jéggal macha allah waaw nit mënta ñàkk def bàkkaar waaye saa yoo xamante ni yaa ngi ragal sa borom ci sa jëkkër bu fi nekkee bu fi nekkut yow faw suñu borom dana la jéggal incha allah dummi na nga sax wala tawbati bij ci xeet ci góorgóorlu ci tuub waxtu woo nekk ndax jigéen daa mën a bàkkaar sunub sang sallallahu taala sallam moo ñu wax ne sawara boroomi musóor dafa ëpp boroomi kaala alors moom yàlla ko doon boroomi musóor ñu fa boroomi kaala teyit borom kaala goo fa gis borom musóor ko fa yóbbu dëgg la ma fàttali auditeurs yi ne mën nañ def 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah ku ñëw rek hélas jox ñu la bu ko defee ñu déggante ci la ay kon bari tuub lool rek wala tamit lii li si waa rachadi bul jublu lukk lu dut ak njub waaw lépp loo xamante ni ba yebe woon nañ la ko sa bàyyi ne woon na la boo demee nañ ca góorgóorlu soo demee nañ ca góorgóorlu dummi alal xumóoli ndeysaan lu tumuranke mooy géem baatub géem sëñ Malick géem mooy doo sol dara lu remarqué ba tax nit ñi di bàyyi xel ci yow 33 910 15 80 33 910 15 80 incha allah xumóol mooy géem ba kenn du remarqué ci yow loo xam ne maanaam day xam ne sax soxnaas diw moo fi ñëwoon waaye xew yi booy dem da ngay bëgg ñu gën laa remarqué yow te jigéen de moo tax xoolal fi ne dee yi ni mu baree dëgg la da ngay gis démb loolu mariage tey daa gaañu aywa kooku coupé na mën na defaat 33 910 15 80 33 TikTok boo ci duggee daa fees dell démb la doon ngénte tey mu gaañu démb la doon céetal tey mu gaañu ndax jigéen xumóol moo ko jig géem dëgg la waaye wane boppam ñu koy catu ak di ko xool bët te bët dafa am ay mais sax ndogu valide nag ah ndogu valide de moom loo xam ne lekk goo ko def ko ci internet bi ñëw waaw yàlla waaw bët bu ne tege nga doon ko jëfandikoo ne ndogu valide waaw doy na waar waaw aywa Lat FM salaamaaleykum allo aywa kooku daa mel ni allo Lat FM salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah président. waaw El Hadj Malick.
président maa lay ziar waay di la namm. laaj Malick ziar nañ leen bu baax a baax. wallaay ñu ngi dala ziar bu baax alhamdulilah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal sa technicien bi. dëgg la wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan. waaw di jaajëfal aussi sa gan bi nga xam ne moo fa nekk. wallaay wallaay ñu ndeysaan. ngi rafetlu vraiment waxtaan bi. alhamdulilah alhamdulilah. ndaxte am na solo surtout si actualité bi nga xam ne si la nekk. dëgg la wallaay wallaay ndeysaan. donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. macha allah di alhamdulilah. rafetlu waat liggéey bi ci koor gi di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak aussi. dëgg la wallaay baal nañu. voilà kon comme yaakaar naa si actualité la nekk si thème mu jigéen. voilà ñu amoon vraiment laaj yoo xam ne bëggoon nañ ci quelques leeral. incha allah incha allah. maanaam fi may njëkk a laajte daal mooy wareefu jigéen man parce que tey si famille. yaru njaboot bi. am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne maanaam ku jigéen ki moo war a yar njaboot bu jigéen bi ku góor ki moo war a yar njaboot ku góor ki. bëggoon naa daal xam foofu noonu taxawaay bi nga xam ne xëy na l'islam fa la waxee. d'accord ci yaru njaboot bi si jigéen surtout comme si moom la ñuy wax. macha allah. beneen laaj bi moo nekk aussi taxawaayu jigéen si wàllu borom këram maanaam tey su fekkente ne sa borom kër ku jigéen ki tey mu ëpp doole borom këram maanaam ci am-am. ku borom kër gi daal maanaam am-amam demeewul noonu. est-ce que tey bu fekkente ne dem nañ ba ku jigéen ki am na obligation boo xam ne xëy na l'islam teg na ko ci moom ba moom moo war a yor njaboot bi aussi. foofu tam bëgg naa ci vraiment ñu am si quelque leeral daal si wàllu yoru njaboot bi. incha allah. jërëjëf El Hadj Malick ñu ngi jaajëfal bu baax a baax a baax. jërëjëf Samba Ndong jërëjëf Samba Ndong di président fans club bu rajo Lat FM 96.0 mën ngeen def ni moom 33 910 15 80. macha allah Oustaz bu fekkee ne Modou Dieng dafa am jabaru milliardaire. te Modou Dieng kopp bu mu jëndee fondé da koo të. te yàlla dogal na am nañ njaboot. nan la l'islam di programmer loolu. ah foofu day moom. l'islam moom lim sant ku góor. ak sant ku jigéen. wax naa ko léegi ci bi ñuy tàmbali. ñoom ñëpp lañ sant jaamu yàlla. dëgg la jaamu yàlla nag inna laa astara minal mu'minina amwaalakum wa anfusakum bi anna lahumul janna. waaw allazina amanu billahi wa rasulihi summa lam yartabu wa jahidu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillah. maanaam li war góor ci wàllu bu amee njaboot dépensé ko ci l'islam ñu fayee ko ci àjjana ak ngërëmul yàlla loolu war jigéen. biñ laajee yonent bi tam ne ko kuy dépensé kan moo ci gën a yàlla dara jege ñaale yi. waajur jëkkër jabar. kon jabar bu amee loo xamante ne bii war na koo mën a dimbalee jëkkëram. da koo war bu wér mu dimbale ko. waaye itam njaboot gi nga xam ne dañ koo seq. kullukum raa'in la suñu borom wax. kenn ku ne ci ab sàmm la. sàmm nag mooy koo xamante ne bii sa moyens yi nga am yépp da nga koy def ngir kii mel ni mu war a mel. allahu akbar moo tax saa yu teggi ko ci ni mu tegee ci góor ki. neel tegee ci góor ku jigéen waaye nag dañoo bokkut masuuliya. jigéen. ku maanaam jigéen. borom këram lañ sant mu yor ko. ci lépp. 33 910 15 80 33 910 15 80. monsieur bisimilah waa. dégg nga ko xaaral ma. aywa kooku coupé na. mën naa defaat ni moom incha allah rabbi waa 33 910 15 80 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah ci bisimilah waa. waaw laaj bu am solo la laaj. ndax mag ñi dañ ko daan dundee jigéen ñi tey ñoo ko bëgg a bàyyi. waaye mag ñi lu ñu mësaan a am. dañ koy ziyaare seen borom kër yi. di ko ci dimbali ci alal. ngir sàkkoo ko doom ju baax. dégg nga. ngir sàkkoo ko doom ju baax. maanaam maam Astu Jànqa mii ma doon wax léegi. da daan tekki takkaayam ñëw jox borom këram. maa Alaaji Abdoulaye. ba pare nag ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma Ibra. allahu akbar. xam ne kon moom mu ngi liggéeyal Ibra. maa la ko wax jigéen daa yàgg a liggéeyal ak alalam. ci borom këram comme ni mu ko waxee. allahu akbar. jamono kay moo dem ba yàqu waaye li sax wutoon doon laaj. wala xam na ko waaye nag ki ko laaj xaw wax na dëgg ndax dafa yaatu ci société bi. dëgg la soxna Jaara wax naa la ko. sëñ gaawaan mi nga xam ne moo sëriñ Touba ñoo bokk benn baay waaye bokkuñu yaay. yaayam soxna Anta Njaay. kooku jàpp naa ne sëñ Maalik bu alxuraan doon ñëwaat dina ko tudd. allahu akbar. ndax misaal yi ñuy joxe jigéen ju baax. mu ngi ci moom waaw mu ngi ci moom. soxna soosu. daa jël lami or. yoo xamante ne bii daf ko yoroon. jox ko doomam ne ko demal nga jaay ko jënd ci aw nag. jox ko Serigne Touba ndax daa am ay gàncax lu leen tërale. allahu akbar. kooka dem jënd ci aw nag. ñëw wan ko Serigne bi. keroog Serigne Touba daa bàyyi bañ defar nag wi ba noppi mu taxaw ci kaw nag wi. ci kaw der bi. ne ko nii ma tiime der bi yàlla na tiime sa askan ndax kontaan gu mu kontaan ci moom. allahu akbar. loola waajur yàgg naa fàggul doom ju baax. fi mu ne da nga mën ngaa jox sa doom sax ne ko demal siyaaree ko sa baay. wala yow nga ñëw siyaaree ko ba noppi ba xolam sedd.
nga léegi-léegi itam nit jigéen daana sëy ci kër yeex a am doom jëkkëram bu dee waaju baax la xam na ne li ko koy may da koy woo mu ñëw mu ne ko am nga fi nangam mu ne ko demal nga jël ma ko ma fàggul la ci nangam ak nangam waaye loolu sax wurta yegg foofa sax jigéen bu fekkente ne maanaam am na tey alal nañ xam ne doonut ne rek dañ ko denc loo rek len lu mu soxla rek dañ jox laaj ko jëkkëram déedéet dafa war a defal jëkkëram dafa war a defal ak njabootam dafa war a defal jëkkëram dafa war a defal kon kenn ku ne ci ñoom su amee rek am na lu la war ci sa morom macha allah ngir njaboot gi mën a barkeel macha allah waaw dama am na benn laaj mu laajaatoon de waaw nee na lan mooy wareefu jigéen ci borom këram waaw moom daanaka mooy laaj boobu rek damaa ragal na dafa dabee lan mooy wareefu jigéen ci borom këram waaw parce que moom nga commencé waaw wareefu jigéen ci borom këram moom tubarkàlla mooy li nga xamante ni bii moom laa doon wax léegi rek ci biir te mooy sàmmal ko boppam yaral ko njabootam waaye kër bi yowu ko itam nag ndax ngërëmal son borom subhaanahu wa taala mu ngi ci ngërëmal jëkkër dénkaane bi may firi boo demee ca bayit mujj ba sëriñ bi dafa wax ne saa yu jëkkër gërëmee yàlla gërëm su jëkkër gërëmut nag yàlla du gërëm waaye nag jëkkër ju baax itam nag yan jëkkër macha allah ndax bu fekkente ne kat daf laa yi may loo yàlla ku ne xam ne borom lax dëri yu nee na deesu topp mbindeef mu mën a doon ak lu mu baax deesu ko topp ci mooy yàlla laa taaxata bi maxlooxi li maxlooxi bi masiyati xaaliq kenn du topp mbindeef ngir mooy aji bind ji waaye bu dee jëkkër ju ragal yàlla dina digal lu baax da nga koo war a topp bu wér saa yu la gërëmee suñu borom gërëm na la macha allah waaw saa yu la gërëmee suñu borom gërëm na la su ko defee kon mu wax ni na nga sax ci géem waaw kooku coupé na mën na defaat 33 910 15 14 xam naa bañ amee benn auditeur rek na nga sax ci géem daal di koy tëjee jotaay bi waaye dangay jigéen joo xam ne bu nee ci kër gi li gën a salte ci ay yéreem gën caa gàtt lay sol te borom këram bi nga xam ne léppam ci moom la aju mu ngi fi ci biir gi buy génn nag sangu ba set kon kooku waa mbedd mi lay wan boppam wala borom këram lay xale doom ji sax mën na la yaay foo xanaa la ngay waaw da ngay tukki ndax xam na ne tàmmoo solo yow saa yooyu solo mën la yaay foo jëm Allahu akbar waaw wal tax la fi sawtika dëxëran tasturi jigéen kat doom du yéeg bañ xam ne kooka diwa dangaa war a yendu ci kër gi duñu xam sax yaa ngi fi dafa am solo lool macha allah waaw waaye sa kaddu bu fekkente ne saa yoo wax ak sa borom këram sa kaddu kawe doo am mukk doom bu muy déglu saa yu wax ñu koy ruube wallahi la képp koo xamante ne bii sa kaddu waxtu bu ne da nga fexe ba mu kawe sa kaddu borom kër sa doom dee su ko déglu mukk waaye ku fexe itam ba saa yu sa borom kër waxee nga gën a suufe kàddoom sa doom dina wax ba tey ñu déglu ko mais ñaan sëñ bi dama ko saf ci suma la foofu sër nag ñooñu moom ah buñ ko feccuut ba faatu de mën nañoo dem sawara nit kenn du ko fas ci la mais est-ce que dinañ am doom jaamam yàlla dee su ko far ci la fa sër est-ce que dinañ am doom yu barke parce que yow ko xam ne yow yaa ko waroon a moo la waroon a orienté di la def la ngay def yow yemoo ci loolu waaye moom moo naan la defal sa doom day xat rek xam nga fan nga fas daa xat maam sa doom day xat rek du yaatu mukk macha allah yaa dugal sa jëkkër fu xat kenn mënta te sa doom kenn mënta tax sa doom yaatu allahu akbar waaw ku ñuul sa jëkkër sa doom nga yàq waaw sëy boo gis ñaari sees rek a fa nekk kaani bi ak suukar si boo ñëwee yow mëq kaani gi soxna si bu sa doom ñëwee yow suukar si ndeysaan kon noo def sa jëkkër rek ñu def ni sa doom mëq leen kaani gi waaw daan nag soxna yi mëq leen kaani gi waaw mëq leen kaani gi incha allah wallaay ndeysaan kon Oustaz xam naa yegg nañu fi ñu yëkkatee jotaay bi tey nga jox rendez-vous gars yi waaw ci kàttanu yàlla bu samedi ak jàmm dinañu wéyal dénkaane bi ndax am na yu ama am solo incha allah yoo xamante ne bii jigéen ji sëy mën naa tax mu am jant diine loolu ma ko waxee doom joo xamante ne bii day tiim ñëpp ndax yàlla du ci jeexal ay la ca yor ko sàkkoo nañ ko daan sàkkoo amee ko nañ ko doon amee allahu akbar kon noo ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Malick incha allah di jaajëfal itam techniciens yi di jaajëfal auditeurs yi dafa gàtt xam nga koor gi waxtu yi moom njaañeen yi ak njuufeen yi moom daanaka dëgg la tëdd ruut seen bopp rek la ñuy man ak ndawee waaw gisoon fii am na ku fi liggéey ku sant Ndaw Lamine Ndaw waaw ba tey ji kenn mu ba tey ji du ñëw rek ñëwul rek waaw gis nga ko Lamine Ndaw ndeysaan maa ngi ziar bu baax Bamba gis naa muy jiima dugg waaye xam naa dafay teewlu émission bi rek ndeysaan dëgg la ak yeneen ñaari auditeurs yi ñu ma desee xàmmi ak yooyu waaye ñu ngi leen di ziar bu baax daal di leen balu xaq di leen bal xaq di ñaan lépp lu ñu fi wax rek yàlla nay njariñ
amiin yaa lépp luñ ci juum itam ñoo ngi koy jéggal bu baax a baax amiin yaa rabbi amiin yaa fetliwaat bu baax sunu taalibe ci sëriñ su tedd si waaye itam di ñaan xarakaati naa wa sàkkanaati naa amiin yàlla na nekk ridwanullahi taala al akbar ci weeru tedd bi amiin yaa rabbi suñu yëngu suñu dal amiin yaa rabbi mbooleem suñuy anfaas yépp amiin ci weer wi amiin yaa yàlla na ko suñu borom gërëm saay réew baatin amiin yaa rabbi yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi amiin yaa rabbi def ko ci kër yi amiin yaa rabbi def ko ci njaboot yi amiin yaa rabbi góor ñi gën a muñal jigéen ñi rek amiin jigéen ñi itam gën a góorgóorlu ci tërbiyewu góor ñi amiin yaa ndax mënuñoo tàqali ko suñu borom moo ñu boole amiin yaa rabbi in uridu illa lisaa mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ñu sant ko bu baax a baax moom Serigne Babacar Fall leen wax ne dee leen ko xaar incha allah samedi bu jot ba 11h jotee jàpp 12h incha allah tey nañu jéggul leen téléphone bi léegoo léeg mooy sant ndaw waaye noonu la yoon du yem ci benn taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina tawfeex ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax ñi ko xamul la ma tax a jóg kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir bu la seetalee mbaamu li si xaaral la mbaamu fanaanoo la amul dara lu koy réer ci say mbir Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi lu jëm ci faru rab amu ci morom gu rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué ñi am faiblesse sexuelle ñi gaaw a wàcc lal mën lu ñu dara seeni soxna jigéen ju taxaw ba mënta am doom ñaareel bi sax dafay dali góor ku loxoom di métti ku bëñam di métti seetal Serigne Malick Sall Serigne Malick Sall gëstukat la borom xam-xam bu yaatu la te itam ku tabe la ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu loo jaay mu jar ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit moo xam examen la BFEM la wala sax certificat la ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sagu ak këyit yu leer Serigne Malick Sall moo ko fi def ñi def sonal moo xam cat la làmmiñ gàllaaju kër ci gàttal saytaane dëddu leen wërsëg jubli si leen nañu seeti Serigne Malick Sall ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43 Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81 Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué borom xam-xam la gëstukat la te it ku yàlla may la. coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex tawat jeex na tey njàqare tiis fay léegi amul lay ñu seeti taw. si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV bu dee gan nga ci chaîne bi bësal fii ñuy wax abonné nga activer cloche de notification bi moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay